Assalamualaikum warahmatullah waa Codice della Strada. Bon ñu ñëw continuer capitolo 12 boobu ñu commencé woon ñu war a avancer tey ñu tàmbali ci impianto di raffreddamento a liquido. Mu ne un impianto di raffreddamento a liquido, il liquido si riscalda circolando nelle intercapidine ricavate nel monoblocco e nella testata intorno ai cilindri. mu ne ci impianto di scarica boo xam ne liquide lay jël comme ndox liquide bi dafay tàng li koy tàngal mooy circulation bi muy circuler ci biir intercapidine yi nekk ci biir monobloc mooy yoon yooyu nga xam ne fu lay jaar rek raccord yeeg affaire yooyu muy jaar ak diggante yooyu muy jaar moo tax mu tàng day tàng jër moom liquide bi. In un impianto di raffreddamento a liquido, ci même impianto bo ancora, il liquido cede il calore sottratto al motore all'atmosfera tramite il radiatore. mu ne liquide bu jëlee bu demee ba ci moteur bi jël tàngaay bu fa nekkoon daal di koy seral tàngoor yi muy jël moom xam ne day mujj tàng moom ci moom liquide bi tàngoor woowu da koy jël daal di koy génne ci biti atmosphère bi la ko yóbbu ci jaww ji fi muy jaar pour dem jaww ji nag mooy li ñuy wax radiatore ci radiatore bi lay jaar daal di génn maanaam ventilateur bi yooyu mi àndal mooy seralat liquide boobu pour mu mën a demaat defaat liggéey bi mu defoon. Il radiatore è uno scambiatore di calore liquido-aria. mu ne radiatore moom dafay changer calore day jël maanaam liquide air moo ko composé maanaam day am ndox mu ne ci biir am ventilateur hélice bu fa nekk boo xam day def air ñaar yooyu ñooy ànd fexe jëlee temps bi tàngaay bi noonu ci moteur bi génne ko ci biti. Il liquido di raffreddamento deve avere una bassa temperatura. mu ne liquide boobu nag moom mi seralaate température dafa war a bassa dafa war a wàcc dafa war a nekk température bassa di congelamento. Un'altra temperatura di ebollizione e proprietà anticorrosive. mu ne daa war a am température bassa boo xam ne pour congelamento la ak beneen température boo xam ne pour ébullition maanaam buy baax am na foo xam ne fu la war a yem waru ak tàngaay bu ëpp ba pare bu mu nekk lu corrosif loo xam mën naa xumaag la wala mën naa yàq circuit bi mooy moteur bi. Un eccessivo riscaldamento del liquido di raffreddamento bu fekkee dafa tàngaay yu ëpp eccessivo mooy lu ëpp del motore bu moteur bi liquide fekkee dafa tàngaay bu ëpp può essere dovuto alla valvola termostatica malfunzionante. mu ne boo ko gisee rek mën naa am valve termostatica bi moom moo doxut moom malfunzionante moom moo doxut ni mu war a doxee. Il raffreddamento del motore evita che una temperatura eccessivamente elevata danneggi le varie parti del motore. mu ne li seral moteur bi day tax benn température bu ëpp du ñëw yàq li nga xam ne moo nekk ci biir moteur bi waaw moteur bi bu ñu ko bàyyi yoon moom dong ni te amul ndox wala nga fàtte ci rek ndox ci radiateur bi bu tàngaay ëpp moteur bi mën naa yàqu ay parties yu moteur bi yëpp yu bari mën nañu yàqu. Il radiatore è l'elemento che permette che il liquido del circuito di raffreddamento non superi una temperatura dannosa per il motore. mu ne radiatore mooy élément bi nga xam ni day permettre liquide bi ne ci circuit bi bañ a dépasser benn température boo xam ne dannosa loo xam ne mën naa yàq moteur bi lu dannosa mooy loo xam ne mën naa lor mën naa yàq moteur bi radiateur bi moo koy seral ba nga xam ne liquide bi ndox mi du tàng ba mën a yàq moteur bi moom ci boppam. Il circuito di raffreddamento circuit bi nga xam ne mooy seralaate moom mooy seral moteur bi è costituito in modo tale da portare l'acqua del circuito a una temperatura che può anche essere più alta di 100 gradi. mu ne ci circuit bi dañ ko liggéeyee modo tale ci anam boo xamante ni da lay permettre day mën a portare ndox mi ci circuit bi ci température boo xam ni può essere anche più alta mën naa ëpp 100 gradi 100 degré. Nei climi freddi ci bërëb yi nga xam ne dafa sedd comme Italie dafa sedd yenn saa yi è indispensabile mettere anticongelante nel circuito di raffreddamento. mu ne li ñuy wax anticongelante mënoo ko ñàkk def ci circuit bi xam nga boo nekk fi mel ni Sénégal nga xam ne du neex du sedd yenn sedd yi garaaw mais boo nekkee ci climi sedd bërëb yi nga xam ne day faral di sedd ci jamono yu sedd anticongelante moom man nga da nga ko war a def ci biir circuit bi. Se la temperatura del liquido di raffreddamento si alza troppo. mu ne température liquide bi bu fekkee dafa yëg ba mu ëpp dafa tàng bu mu ëpp maanaam si accende una spia rossa sulla plancia portastrumenti. mu ne ci tableau de bord bi dafa am benn lampe bu rouge bu fay tàkk boo xam ne da lay xamal ni ndox mi tàngaay bi ëpp na. Se la temperatura del liquido di raffreddamento si alza troppo bu fekkee température dafa yëg ba mu ëpp
ciò può dipendere dal termostato guasto loolu bokk na ci li koy waral thermostato bi am problème li wax thermostato bu fekkee dafa guasto dafa yàqu mën naa tax température bi di yéeg lu bari. Se la temperatura del liquido di raffreddamento si alza troppo, bu fekkee température bi dafa alzato ba mu ëpp, ciò può dipendere dell'elettroventola guasta loolu mën naa wax ni ventilateur bi ne ci oto bi dafa am problème ventilateur bi ne ci radiateur bi bu fekkee dafa guasto dafa yàqu mën naa tax tamit ndox mi tàngaay yu ëpp ndax moo ko war a seral. Se la temperatura del liquido di raffreddamento si alza troppo, bu fekkee température dafa yéeg ba mu ëpp, ciò può dipendere dalla cinghia del ventilatore allentata o rotta loolu boo gisee rek maanaam cinghia mooy ceinture ventilateur bi bu fekkee dafa allentata dafa yolom wala mu yàqu mu guasta mën naa tax du seral ndox mi ni ko war a serale bu ko defee day tàng lampe bi tàkk di signaler. Se la temperatura del liquido di raffreddamento si alza troppo, bu fekkee dafa alzare mu ëpp tamit, ciò può dipendere dal radiatore intassato all'interno loolu li ko mën a waral tamit bokk na ci radiateur boo xam ne dafa fat ci biir dafa am salte bu ne ci biir o sporco mu salte wala mu intassato mooy loo xam ne dafa fat e incrostato all'esterno wala mu nekk loo xam ne dafa fasu waaw ci biti loolu lépp day faral di day tax ndox mi tàngay bu ëpp bay signaler moo tax yow bu fekkee da ngay dawal sa oto muy gaaw a tàng rek yi mu wax nii rek yëpp mën nga ko vérifier mën ngaa def mécanicien bi ne ko vérifier ma yii waaw. Se il motore è molto caldo fekk moteur dafa tàngaay bu ëpp moom jëmi moteur bi è pericoloso togliere in qualunque momento il tappo del radiatore mu ne jamono yooyu ubbi tappo mooy fi ngay defee ndox del vaso di espansione fi ngay jaarale fi ngay sottee ndox ubbi ko jamono yooyu dafa pericoloso maanaam nga ñëw sa moteur tàng nga ñëw ubbi ne da ngay def ndox am na noo koy tijjee rek ndox mi fekk la fi nga ne te ndox moom day baax day tàng jër mën na la lor mën na la indil ay problème. I motori a scoppio e diesel moteur yi nga xam ne a scoppio la wala diesel vengono raffreddati mu ne ñi ngi leen seral durante il loro funzionamento jamono yi nga xam ne ñi ngi daw mediante una circolazione di aria o di liquido li koy seral nag mooy circulation air wala liquide ci biir moteur bi. Se la temperatura del motore si alza troppo, fekkee temperature moteur dafa yéeg moom ëpp, ciò può dipendere da una sua cattiva lubrificazione loolu tamit bokk na li koy waral mooy lubrification bu baaxul maanaam huile bu baaxul defoo ci huile bu baax loo xam ne moo ko mën a graisser normal loolu tamit day tax temperature moteur bi di tàngaay bi ëpp yëpp da nga koy war a bàyyi xel boo dawal oto. Se la temperatura del liquido di raffreddamento si alza troppo, bu fekkente ni temperature liquide bi dafay tàngaay bi ëpp, ciò può dipendere da scarsità di liquido refrigerante nel serbatoio loolu tamit si liquide bi nga xam ne moo war a seral ci biir réservoir fekkee dafa scarsa dafa manqué dafa tuuti loolu tamit mën naa tax muy tàngaay bi ëpp moom liquide bi. Gli organi di raffreddamento dei motori a scoppio e diesel organes yi nga xam ne ñooy seralaate ci moteur diesel ak scoppio hanno lo scopo di evitare che le parti del motore si riscaldino eccessivamente mu ne ñoom seen scopo maanaam seen liggéey seen njëriñ mooy dañuy fexe ba li nekk ci biir moteur bañ a tàngaay yoo xam ne dafay eccessive dafay ëpp parce que mënut a ñàkk tàng moom mais mu bañ a ëpp la ñuy wax. Gli organi di raffreddamento dei motori a scoppio organi yi seralati ci moteur a scoppio ak diesel sono costituiti li ko composé mooy tra l'altro da radiatore benn radiatore ci la bokk ventola ventilateur bi ci la bokk dalla pompa centrifuga ak li ñuy wax pompa centrifuga ci la bokk ñett yi ñoo ko composé. La temperatura troppo elevata del liquido refrigerante temperature liquide bi bu fekk dafa tàngaay bi ëpp liquide wax ma war a seral moteur bi può essere dovuta alla formazione di incrostazioni nei tubetti del radiatore li koy faral di waral mooy tuyau yi nga xam ne ñoo ne ci biir radiateur fekk dafa fasu bu fasoo rek incrostazione loolu mën naa tax muy tàngaay kon da nga war a dem contrôler mais yëpp da nga ko war a contrôler bu fekkee dafa tàng. L'eletroventilatore dell'impianto di raffreddamento è dotato di sistema di innesto elettromagnetico comandato da un interruttore termostatico mu ne ventilateur bi nga xam ne moo ne ci biir radiateur bi électroventilateur bi dafa am loo xam ne moo koy commandé moo koy innestare moo koy activer waaw maanaam nekkul da nga bës benn bouton pour mu tourner nga bësaat bu fay déedéet dafa am loo xam ni
interruttore termostatico interrupteur boo xam ni moom bu tàngee la koy activer termostatico maanaam tàngaay wi am na fu muy egg interrupteur boobu moom mooy taal ventilateur bi pour mu seral ko mu seral moteur bi maanaam est automatique lu automatique la. In un impianto di raffreddamento a liquido refrigerante ci impianto boo xam ni liquide buy seralaate moo koy seral il termostato regola il passaggio del liquido dalle intercapedini della testata al radiatore mu ne thermostato moom day régler passage u liquide bi ci bën ci maanaam voie intercapedine boo ko déggee mooy lépp loo xam fépp foo xam ne espace bu ndaw la rek foofu liquide dafa war a jaar ci testata ak radiateur bi fépp. Mu daal di avancé ne il radiatore serve a smaltire grazie al passaggio forzato di aria il calore in eccesso prodotto dal funzionamento del motore mu ne radiatore moom njëriñam mooy day smaltire maanaam dafay génne tàngaay wi nga xamante ne tàngoor wi nga xamante ni moo ne ci moteur bi moteur bi buy fonctionner day créer chaleur boobu nag radiatore bi moom da koy smaltire da koy génne ci biti waaw da koy génne ci biti loolu nag bu koy def grazie al passaggio forzato di aria am na air boo xam ne moom la ci jaarale bu ko defee tàngaay yu mën a génn. Il radiatore è uno scambiatore di calore acqua aria radiatore moom scambiatore di calore la acqua aria la ñaari ñoom la boole pour man koo def. Non si deve aggiungere acqua o liquido freddo nel radiatore quando il motore è molto caldo bu fekkee moteur bu tàngaay ëpp war a ñëw rek ubbi sotti ndox wala liquide bu sedd waaw dañ ko war a ubbi bàyyi mu sedd nga soog ko def. Il ventilatore dell'impianto di raffreddamento serve a accelerare il raffreddamento del liquido che passa dal radiatore mu ne ventilateur bi nekk ci impianto bi nag njëriñam mooy dafay accélérer raffreddamento liquide bi nga xam ne mooy jaar ci radiateur bi maanaam liquide bi moom mooy tax mu gaaw a sedd day accélérer raffreddamento mooy tax mu gaaw a sedd. Il ventilatore dell'impianto di raffreddamento si ferma automaticamente quando la temperatura del liquido di raffreddamento si abbassa oltre una determinata temperatura mu ne radiatore boobu nag mooy ventilateur bi day génne air di ëpp ba nga xamante ni liquide bi wàcc na température wàcc na ci egg ci benn température mu daal di taxaw automatiquement moom ventilateur bi dafa am lu koy commandé loo xam ne ci chaleur bi ci lay sukkandiku pour taal ventilateur bi ak fay ko. Il ventilatore dell'impianto di raffreddamento si attiva automaticamente quando la temperatura del liquido di raffreddamento supera una determinata temperatura mu ne dafay activé automatiquement dafay tàkk automatiquement bu fekkente ni liquide bi dafa dem ba egg ci yenn température yi waaw bu demee ba egg ci yenn température yi day tàkk daal di commencé di ubbi bu demee ba sedd mu daal di fay. Il liquido di raffreddamento viene messo in circolazione da una pompa centrifuga liquide boobu nag dafa am benn pompe bi woowe pompa centrifuga moom moo koy circuler loo ci biir moteur bi ci biir impianto bi. Il liquido dell'impianto di raffreddamento può essere sostituito con acqua mu ne liquide boobu nag mën nañ ko remplacer ak ndox in caso di urgente necessità bu fekkente ni amoo pexe maanaam da ngaa paan foo xam ni da nga manqué ndox te amoo liquide bi mën nga ci def ndox mais am na liquide spécial boo xam ne moo ci gën. Il liquido dell'impianto di raffreddamento a un'alta temperatura mu ne liquide bi nga xam ne mooy seralaate ci impianto yi mu ne moom dafa am température bu alto bu kawe di ébullizione boo xam ni bu baxee am na foo xam ne mën na fa àgg ci tàngaay oltre 100 gradi nga xam ne mën naa dépasser 100 degrés Celsius et una bassa temperatura di congelamento meno di 0 gradi te mën naa dem ba congelé ba sedd ba gën a tuuti 0 degré loolu bàyyi leen ko xel. Il corretto funzionamento dell'impianto di raffreddamento si controlla grazie a una spia luminosa mu ne di contrôler tamit ndax impianto baa ngi dox normal wala dox normal yaa ngi ko war a contrôler ci benn spia benn lampe bu lumineuse benn lampe boo xam ni et a una termometro posti sulla plancia posto sul mento del veicolo maanaam benn lampe ak benn thermomètre boo xam ni ci tableau de bord lañ koy def nga xam ne boo nekk ci oto bi yaa ngi koy mën a gis thermomètre bi moo lay wax ban degré la toll ci tàngaay bu nee ba ëpp nag mu tàkk rouge. Il termostato dell'impianto di raffreddamento termostato bi nag bu impianto bi bu système raffreddamento bi serve a regolare il riscaldamento del motore mu ne moom njëriñam mooy day tax nga mën a régolare tàngaayu moteur bi mantenendo la sua temperatura entro un intervallo di temperatura ottimale nga xam ne da koy téye
ci benn température boo xam ne du ko dépassé waaw am na foo xam ne bu fa eggee moteur bi day lakk moom nag thermostat bi day fexe ba du fa àgg moom ci tàngaay température optimale mooy température bu baax boo xam ni mënut a yàq moteur bi. kon mbokk yi jërëjëf xam naa ñu yemale ko fii capitolo 12 bi jeex na ñu war a commencer ci kanam capitolo 13 bi incha allah jërëjëf.